alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ba léegi ñu ngi ci suñu waxtaan bi nga xam moom mooy an nisa wal ilm, moom mooy soxna yi ak xam-xam. macha allah soxna yi ak li nga xam moom mooy talabul ilm, mooy sàkku xam-xam. soxna yi ak juhuduhunna macha allah fi talabil ilm, ak seen góorgóorlu ci wuti xam-xam, sàkku xam-xam. ba tuddoon nañ ci ñenn, ba léegi ñu ngi ci liste boobu noonu continuer insha allah taala. soxna yooyu bu ñu leen tuddee ndax suñu soxna itam mën a jël ci ñoom exemple. waaw ndax tey ñi ñoom ñooy suñu exemple, ci ñii lañ war a jëlee exemple ci ñii, ndax lan mooy que ni macha allah ñii ñoom ñoo teg woon ci yoon bi. waaw tey nga xam ne xam-xam jaraloon na leen lu ne, sëgg ci xam-xam sonn ci macha allah. dinañ ko gisi plus tard insha allah lu mu leen jaralee ci xam-xam. waaw tey nga gis ñoom li taxoon ñuy sonn mooy ngir yàlla ak yowmal qiyaama, ngir lan préparer bis boobu. ñun tey suñu soxna yi da ngay gis koo xam ne day sonn ci lan mooy ci maquillage kese. soxna soo xam ne day sonn alalam ci mbirum maquillage kese, après pour génn ndeysaan subhanallah exhibé wu noonu ci mbedd mi. te pourtant jullit la, génn na ci këru jullit sax lay génn. boo demee sax des fois ay waajuram ñu ngi dund sunna, subhanallah. ay waajuram ñu ngi naan ñu ngi dund sunna, ay waajuram ñu ngi naan ñu ngi dund sunna. des fois gis ci koo xamante ni sax day muuru, waaye subhanallah moom ci boppam mu ngi ci fitna la nekk. ndax lan mooy que ni xam-xam ne wu fa, subhanallah. sonn nañ mais ci yeneen. da gis koo xam ne day sonn ci xam naka la ñuy toggee mu nekk lu baax, sonn xam way su demee marché day jël temps wam léeg-léeg lii, waaye pour ubbi téere, pour jàng gëstu macha allah, fàttaliku macha allah. ndax lan mën a nekk muslima, mën a nekk mu'mina, mën a nekk qaanita, mën a nekk sadiqa, mën a nekk saabira, mën a nekk xaashia, mën a nekk mutasaddiqa. sori nañ ci nekk nit yàlla dëgg macha allah. moo tax xoolal kii nii ndeysaan cheikha macha allah amatul waaxid bintul xusayn ibnu ismail almahamili. nee nañ soxna si kaanat min ahfazi nnaasi lil fiqhi ala al madhab alshafii. ci ñu xamoon fiqh ci madhab ngiru imam Shafi, nga xam ne boo tuddee ngir yi di nga ko ci tudd. mooy imam sax moom mooy imam abu hanifa rahimahullah, imam malik rahimahullah, imam ahmad ibnu hanbal rahimahullah, imam Shafii. kii bokkoon na soxna si ci ñu gënoon a am xam-xam ci li nga xamante ne moom mooy madhab, mooy ngiru imam Shafii. muy amatul waaxid bintul xusayn ibnu ismail almahamili rahmatullahi alayha rahmatan waasi'a. muy daañu vers les années 377. dañu wax naan soxna si subhanallah ak a bari woon lu mu daan pratiquer. bu jëfe woon, bu xamoon rek day jëfe. ñu ne da daan saraxe lu bari, allahu akbar. boo gisaan musaaraa fil xayraat, daan njëkkante ci def lu baax, ci jaamu yàlla, ci moytu lu xaram, ci jaamu yàlla macha allah, ci azkaar yi macha allah. kii ñu ràññee woon ko ci xam-xam, ba bokk na ci xam-xam borom xam-xam yu mag ci li nga xam moom mooy ci l'islam. boo leen tuddee ñëpp xam leen alxasan ibnu muhammad al xalaal, jëlee na ci moom xam-xam, allahu akbar. bokk na ci soxna yooyu ba léegi ndeysaan moom mooy muhaddasat nisabur, allahu akbar. mooy juma bintu ahmad ibnu muhammad ibnu ubaydillah, ndeysaan. soxna si aka bari woon xam-xam, allahu akbar. dañuy nettal ñu ne soxna si jële na xam-xam, wala sami minha, jële na ci moom xam-xam abul xusayn muhammad ibnu muhammad ashuruti. bokk na macha allah ñu jële ci moom xam-xam. waa ba wax ci moom sax muhammad al xalaal doon na wax ci moom, nee na kii nii soxna si kaana abu hamid al isfarayini, nee na yuazimuha wa yukarrimuha, allahu akbar. neen dañ ko daan teral, teddal ko. ndax lan mooy que ni yëkkati ko ndax xam-xamam. ana tey suñu soxna yi, ana tey suñu soxna yi, allahu akbar. ana tey soxna yi di muuru, ana tey soxna jullit ñi, ana tey soxna jullit ñi. am na soo xam ne moom muuru moom may naan ñi di muuru. am ñoo xamante ni muuru bokkul seen programme sax, laa ilaha illa. pourtant farata la, jigéen dafa war a muuru, loolu farata la, yàllaa ko faratal ci yow, jox la mooy nooy solee. yaa ayuha nabiyu qul li azwajika wa banatika wa nisaai lmuminin. wa nisa, yàlla waxul nisa al kafirin, waxul nisa al munafiqin. dafa ne jigéenu jullit ñi, waxul jigéenu yéefari, waxul jigéenu naafeq yi. yow nag bu dee jullit nga déglul. wa nisaai lmuminin yudnina alayhinna min jalabibihin. yàlla ne na ngeen muuru, kon muuru farata la. naam, muuru kon farata la macha allah. moo tax donc boo xoolee soxna yi da ngay rus.
wallahi da ngay rus xam ni ndeysaan tey soxna yi wax ji boo bari da ngay gis koo xamante ni danaan day dund sunna waaye moo xam-xam nii la jaar moom mu jaar na li koo xam da nga naan day dund sunna kersa jaar ni moom mu jaar na li koo xam day dund sunna ndeysaan yoon bu mu jaar fa la bokkaale jaar yoon bu mu jaar fa la bidaa jaar yoon bu mu jaar fa la rëy jaar yoon bu mu jaar fa la réer jaar subhanallah nee na day dund sunna da nee na jullit la laa ilaha illallah kon jullit day xool ci ñu muy roy soxna si ndeysaan ak ñeneen ci ay soxna xoolal mel ni ki macha allah bokk nañ ci soxna sow macha allah ummul kiram karima bint ahmad ibnu muhammad al marwazi nee nañ kii bokkoon na mu ngi jógoon min ahli kushmayhan soxna si samiat sahih al bukhari min abil haytham muhammad ibnu makki subhanallah al kushmayhani kii dégg jàng na sahih bukhari ci borom xam-xam bi mooy abil haytham dem jàng sahih bukhari allahu akbar kon bàyyiwuñu woon mbir yi rek ak góor ñi waaye dañ daan toog ñoom it jàng macha allah ba pare di jàngale bokk na ñu jàng ci moom allahu akbar déglu leen bokk na ñu jàng ci moom kii ni soxna si préparel de kii ñu rëy laa lay wax ci xam-xam mooy subhanallah ci nga xam al aimma ci ay imam lañu woon as-Samaani jàng na ci moom bokk nañu jàng moom al-Xatibul Baghdadi allahu akbar jàng na ci moom allahu akbar jàngal na leen Sahihul Bukhari jàngal na leen macha allah li nga xam moom mooy fiqh ak li nga xamante ne moom mooy at tawxid allahu akbar mbokk yi ci yàlla kon ñii ñoom ñooy roykaay yi nañu roy ci ñi incha allah soxna yi roy leen ci ñi ndax kat àdduna dafa gàtt te tuuti léegi ñu jóge fi wuy ji suñu borom subhanahu wa taala ku fa yóbbaalewul leer doo ko fa fekk moo tax naafiq yowmal xiyaama dañ naan jullit ñi di dugg aljanna unduruna naqtabis min nuurikum xaar leen ñu nit lu seen leer ñu leen déedéet irji'u waraakum faltamisu nuura dem leen nga wuti ci leer ci àdduna leer nag fii lañ ko wutee ci àdduna waaye yowmal qiyaama fay moo fa nekk ku jëf lu baax ñu fay la ba fu la ndil la loolu la yàlla di wax naan subhanahu wa taala nee na jazaan min rabbika ataan xisaaba fu la ndil la yokkal la ci yërmande yàlla waaye ku def lu bon nag ñu fay la loo jëf nee na jazaan wifaqa yal na yàlla sàmm ñu booleen ca waa aljanna yal na yàlla dégloo ñu diine waaye yal na yàlla sàmm suñu soxna yi def leen ñu nekk ay soxna yoo xamante ni yu dégg diine lañ jëfe diine lañu macha allah yàlla yërëm ñu ñun ñëpp dugal ñu aljanna asalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh